programme yi ndoma baake baake baaj bi dum albeñil le mo lak ci baronto jokadu nam cross capeto npp jokadu député même bi je ko saynde até botta jidi sile abe npp le même président barona patiodi djumalam ñin député ti ay munni munefo alba mo la bi kibaronto kibaronto fanan alba mo la jidi cds ame alon ko tele mo sojarol be la kunton ko di banko kanja yala makamo la fa ani sojar ke ba saba ko tanulu yemu makamo le di la alba mo la bi kibaronto kibaronto alba mo le ko gdc ani npp wolle mo candidate wala wolle mo parti holdi mi alon ko ye mo tombon pour ka carte wala ka siraw ni membe nyamina west constituency djumañel lam nyinti alba mo la bi kibaronto kibarol do fanan albama le ko mo jama bi je malon ko bakaw dimul le mudi sandeng ibe murukam baku wala de silo mi yalon ko kabba kata bako no kata ni tubabu dula e ko bakaw kol say silo ni ci kala ko dagge djumale o fo albama la bi kibarol do fanan albama le ko IEC mi yalon ko wolle marta carte konto wala carte ku carte faaw ku wala banko kanja ya itandi de e ko telte kool regulate la wala kool Kenya political party wala politician kan meme fo ni atra campagne o manci ay tel wato tel man sorode ay boyo fo mun tole ani munemula dalilodi albamo la bi kibarol do fana albamo la state house la driver do abe problème o konode to momen ne ya samba kiti bon la bricamo magistrate court muni ya sigi albamo la bi kibarol do fana albamo la state loyal me alon ko wollebe lorim bankola mole yankuba tourebe kidio men kon ya foko de ako yankuba kamen kani meme constitutional immunity ko banko marakida bolade sanction ako is invalid wo mantara lorim banko kanja wo man soto djumala diamuda kidi mola kunu kidi o dada nyaadi albamo la kibarol do fana albamo la musodo me alon ko nosole mati e ko ya lipa baake baake to momena ministry of health minister bunda me marta jada kendala e ko koñi kedal tiede djumala mi nosoti ani ya di pañadi albo fana moy la bi kibarol do albamo la chairman o me alon ko atel be branding vdc a fana ja kuma kan wol jabele de to momena tumirol tilintala ani jidi ani la chairman ya be lari nyadi wo sato do ate fana ndiamu tole ay mune fo albo fana moy la bi kibarol do ñi ani kibar jama albo le mo la santen kara fo talantang ani fula la min sañang ibrahima jara baraka baake jannimbe commandir da follow kala sa commencé nim parti la mi alon ko wolen npp ti mi alon ko fankunun kabiri nga fonun kibarol tanu janne a ka fo fanko mi alon ko wolen nyamina isla député omar sissé amum wolati mi yalon ko aya fole ko npp ngol wal mum wolati mi yalon ko eman candidate ima soro bar ni mo kibar la mi yalon ko kabirin ba karankam nga bondi bunta kibar bunda mento wolen fatu network tan la byline me ya safene wolen sadio britoti amum wolati mi yalon ko atale kibaro ni saf kibaro ni faya and balance dami yalon ko kabirin ayo fo aya kibar tala ni abulata nun ka sidi ndjay ko fana ngini kay la karola sidi ndjay ya fayle num ka fay ko fana yajantel mam mo tombo xani say men modo bije mel la faka lonu npp to yalo keta molti mi yalon ko bantale wonya ma fantel ba sunu la ko walat na man ko wol kata bato ke war kabirin akam ta kunun suto walantuma wularo kabir npp yela motam bon atanyin din kranyido npp la modol bije ay tata jamal laba munda do kafo mol yako de alal hakilo do king fm radio to bari fam yela kibar taral men bije mom mol latimi yalon ko kam mo filindo lake walantuma ikam men fo fang abuka sabati kam ta wati jamal bije ku jamal bije mi yalon ko npp ya manke beti modol be kono mi yalon ko wati jamal bije kuma kangol fay mol kam yalon ko de on pleasant statements kuma kangol mi yalon ko abuka diantel ya andum e be kaka kuma kangol timi yalon ko e kende ya ta wala be kaka kuma ken kendel de despite we continue to keep quiet mbuka diamu ak wonni nan kandele sa ngaje ko ñun damu fenri at wa welcome info silence mean concern anata nu ko ngande ñi ko ñina kamte be mem fola walam to ñata wañama fanka fanaka kumol murundi ka fo ko fanambe mem fo ko man sabati de kabri watom yalla ko banu kibaro ñi karankam ma fo fang abada ki nga famle nga fo nu menno wala kibaro ñi mba karankam fatu network le andu wañama fank kuma kangol ni be direct la anyanta kada kibaro ñi mbota dame amenke men ya karam pour ka sen yandi baki npp jamal bije sibit lu ngo so manda wati jamal bije ni wulta modo la manke beti don men be npp kada sama ki nga famle ko yafu nyaming ntel tafuno nako npp ka king fm attack bor social media politisanol wala me alon ko wol kata waza burbol de yewuli somonda kelin rong imale be men folay wala imalo be men kela wala imale be men contribute la patiol imale be men contribute la banko eta rong yela waza burbo muta rong ye men diate yafo ye nyatelin journalist wala audio nyimbe mbulu me alon ka mariko ntel le ko ko king fm le ko npp mam patiol
soro wallay man candidat do soro mais nyanta lola nyamina andu kibar bunda ko yafu nyame fatou neto ko ya safi andu the story is very balanced yo Oumar Cissé la story na fele Sidy Ndiaye mi alon ko waleri acta on bia fof NPP yo franna fele Sidy Ndiaye ay kuma ko mel foko ako Oumaré même fo wo manke kumoti mi alon ko alota ako NPP they have 12 candidate mais apply andu mo kilombe yeme banta mo kilombe yeme alon ko withdraw da mo tan wala apply ako they have enough people andu ngentele o fo janne ya afo fana ko a politics sont child play Sidy Ndiaye fana vole kunu ngam fana vole nga Oumar Cissé la story na vele nga Sidy Ndiaye la story na ve bari that's politics mo me alon ko e manke politician robot you call them social media politicians wol kapatio samba ko mal don afele atabe diam ka NPP to ala abe men na fele NPP wolam disarray and confusion mol ba fala ko NPP ko le ka journalist sol attack adra manke NPP di officially mo kilingu london mo dan dawl melan ko dede no politic bot to attack people on senya tabake hanbi kadun kibaro ko na drum ba kuma sita damen na iko nyi watin kono no so do ba jemi yalan ko fan iko ya lipalde ka be wato mi yalan ko atata ministry bunda do men ka jibero ke jadde kende ala karola muna ya sinunje bari nata na tumi rol foka fo fan ko modo bi jemi mo account anode wala men kam mambang ila na fulola karola wala ya wala tumi ko le moti mi yalan ko wala ya lipa bar nata nuko nga sana dabo mi yalan ko atlem PR de Gambia Nurses and Midwife Association mi ka fo men ka jibero ke no sol anen timutala la ko wala banko nyin ka ni nga so do hello, Sana. Hello, Malikum. Malikum Salam, Ibe Life King FM Radio 94.7. Abaraka nge shoro na program uto nyame nkoteke. Abaraka bate, Ibrahim Ajara. Good. Akamda kibaro men fintita. Ya ita niko noso dobe ye ya assault le. Walantuma ya lipale andu ya lipadame. Walang atal fongola ya ministry bundato. Memo ministry of health. Andu ika mentumi ya liparola. Wale accountano dobe ye mi alonko wale benye ministry kundato. Fanyi mufene di mi alonko asabaditele. Ibrahim Ajara baka bata ko tan genge kon yes ni ngaro ni kula mero ga kerja la ketele ministry of health account no ni nge so so ko do mo ta ali bala ko so kono wala firi ho kan wala men no so so ni ngara ni ngaro la di ne be te ngara la sarali la ko wala mala kar vajo ani wala ko ala wal so ndo ko covid 19 ala wal so ginare so ko no ni ya employee le 6 months ago, among Karifa Josolo, among Kawan Josolo. When a radio, Karibola member of September, a Kasabon in Tukoma, the Mongol video, Sagara Ministry, preventing Kuninga Mayat in Laura, and in Kaminingapo, Alawan women friends in the COVID 19 Alawan, Palento Kanaka, and our permanent secretary of the Kuningaro Kiri, the account of Naraka, Taraji Kaningawala, Polo Kulaninga Kayako, the employment of Akayako, 6 months in Dugu. I don't know. So sungguh ni nara ta account orang ni nak office kali ni enggak, akai aku sungguh nak office aku no, kalau dia tinggal di arah ni, dia mungkin nak kawan yang sekretari dia, mungkin nak dia makan yang aku kira dia akan dia makan. Sungguh akai aku balik terus sungguh nak office kan, kalau ni muka public office lagi, ada mana ni enggak sebenarnya, mana kalau ni nak dua pola, ada dua malu wala. Anak aku orang ni amat long, aku dah sungguh ni kemas, sungguh ni kat luar ni pak, kadang buka sungguh ni office aku no, sungguh ni nara dari rumah, kau ni nara kau orang ni amat. Kabirin yin ko yin keda anin santima adal la body yin mi alan ko wala ka jibiro ke no so la ko wala banko yin kan albe mun step la takan ak woni do kabirin to wala men ndo ngi ko yin ko no so do men mo men ko la wala ni ka sunku ni ka kala te ko no mata ka kol ka ni nga ko ko yin nda so ko no man man so do ko ngali ni ka ko ni tar nga di ban ka mo ngal fa do ni ala ala ra ko ka de ko nyama na ra tar ni man da woro ndo so na ta ka sunku ni wala ni fo so ko kani ninga ka jiga garkin da ta madadi ba don ko ni ne international so ko sun ko ni na ta malu ta no dale in kamar ka boro dia kan sun ko ni ahmad ibn faran di kadun ni account no ali ba ministry of health ko dale ko ni jula ko ni jota ko la ramu la da ka makka da direct ko be marni go so ni ti mo dala ko la ta malu ko la ko so ko no okay so na raji wana wana da ko ni da ka ta malu ta no do ko boro dia la ko la da ko ko ni na ta nyalo ko ni ko dan do na ko ba ko ni no makka la
nga ko ndi dara no ko suko non nga kala je ka ni nga dum kala jari ken dai nga ka jibe a fa ko woni afrara police le kabiri mbeki barol sodo kan ka fa fanko ministry of health ami alon ko wala mala ke balti mala fi nyin ko woni akono e fanu bake walanduma ako woni si finte jamal kan ako ni mi dara ndo akara ako ni fara police we su ko ni mbara police le ay ko ay marani report ay ko ni report police ale ko de dara kana ministry ka ko ni ka ni ka ko ni ki jibe al no tiyo baro tiyo balak ni tan duwala ya tan no sol mo bella so ya tan niko na raje na ko ni do police de do tan na la letter o sa ka ka banen sa ka tin minka ka tan dara ko mo ko ye ki ki do ko ni ko ro ani ni me ni su ko ni ni ba ay ta lwa ja ni wala o kan kan ke me kuri sa ba le do ni la sa ga sa ba sa sa ke tiya le do ni ba sa ka tiya ni sa ta en dem police ol do ko ni ki ki kal al ministry of health ba ko ni ki ki kal so ni ko ni ko na la ran ni ba ko ba ka ni wala tan de ah bari fo alba jikiri response walantuma kabiri nyin ko nyin kera ministry of health ya simfa nyamenta ko nyin da fayal kontan ah kabira ke da na kran de tole akata fon tra ka samane se te nyin nit na ko nyin na ka kan ko nyin diawo man na ko man se te nyin nit na man na denno li man defata je lu ma ko man se te nyin se te nyin blo gulare na man na denno so ko wala na rada ka leto nyin te ka ta moje ta ta mele ko dum na ko nyin ye ti ti ro ka ko ro musumungu na tona ya diala na ya tina ko nyin kebe nyin bala kiro kedala ka foka liba foka sunjin na wo ko nyin kiri kiri ko nyin fana kiri kiri ro nyinge ako nyin mita dawa dara nyin ndolo la sunku nyin fele no sun ndolo la fele ba kumba diya mala ji adu mba sabo na diya fana wo kamala fwala ka fakala to nyan suna nyane ah finally sana muso nyin bayri ya fole wala sunku ro nyin ya fole ka mo mwolti mi ya lanko asthmatic patient ole mati bo sante kabiri nyi mantoro ketala wala nduma nyimbu tumiro aka membo ko ya buti la kabiri wo ketala anin sante mala fet nyi wala nduma la kenya ba nyadi la ala ko ya ko bendan so do do to do be kabiri ngaji be nu ya bla no abani so ko ndara ji be so ko na ta je nak ja ha ko la ay ti sa bo so na ta do ko la ber kabira me da na rabara ndi lumbe mbi ngayen ko do ko la do ako abalo ba ba ndi kambage wala abalo be la academy abalo abalo be ba di ningal abolo biba abolo biba di minkan so nana faaye ko tay be men la don akatay tay ko yegi do ko dum leta lo faaye isbal do do ko ma yegi ni ko ko do ko la isma ko no ko ya fole nun ko ya tulo le fadi ya damfu wala mo sa believe no ko nyin damfu rol nyin wala candidat num bake a ne toni me ali ko ko asamo nun ko ya bara sun ko nyin dile sa ala ni toni nyin waye sun ko nyin balo nyin dum di bake so kamal waya de ko mo sun ko nyin dum ni bala di mo so ko kan tay abaraka baka sana, thank you. Abaraka baka sana, dabo mi yalan kwa telem PROT, Gambia Nurses and Midwives Association, telem kadiyamu ito yala. Kabiri yafo, kono sunkuto do vijede, accountano, mi yalan kwa Ministry of Health, wunata alipa nunjie baka ya tumi wala, barika kuwa nye senda wa kisikiro kono. But police wala kumala tena lunga kenye ninka, how far with the investigation? How far with the investigation? Nga kontine kibaro la, nga point newspaper jube la, kibata la pamodu chamu ya safe. Eko jidi sila dipite mi yalan kwa wala be jokadu constituency sale fujao wala akankula ko sain ate boda GDC la be National People's Party mi alanko wala president barola party di akabe wolto ay tan di kibarol do brabe diam la ni kibar bundaye ay GDC tumi bake ak wol mu party de mi alanko supreme law memu banko la loi di akoy ka wolati nya banko kanjang ya ko mandi telephone do point newspaper ka ni nka ni ko la ala toña ando ako ay switch allegiance from GDC to NPP ako toña lam mbota GDC len tata kafu NPP ma memu president barola party odi nung a local government amendment bill me alonko ay council wala ay sembo dila ngake wala nyama ay tande kibarol do ako ay voted ngal carte o fay pour ka support roke bill wala me alonko wala natanu ako na problem o starta wolto tan en GDC ako biro temani abiro keda ani sentiment man kay rosorode ay tande kibarol do a claim wala nyu kuma kan fo ako GDC de me alonko tele mu jie national assembly member di ak ay hakilo bulandi section 911 me alonko wala banko mara kita wala ala fanna tankononto wala tunkun tankononto tunkun keme ani tan anin kiling ay hakilo bulandi wala
me alon ko sembo men dila wala ite la do ko be laari nyamin akate GDC kalamutandi wala akode itele independence ro meme ite lote fayele meme itele député akko wala na fam UDP brief député sayo bay e la parti ko no o martin nay fote la place wala jang salifu jawo ay tande jawo ko tenda kay tande akode ngamira de nal hakilo bakan nga loi do sambandi député bon la pour quand tel sanjantel député de laje ko abe kumala bake pour kansulol fanan mi alon ko wol fanam local government authority ledi pour ngay fanan sanjantel laje ko nyanta wol nyama ni atantel impansan sanjantel député nyanta ko wol fanan sanjantel salfu ay tande akko bari antel mum moleti antel mum moleti mi alon ko be moleto yala jang ay tande akko woto kokundi ni atabe kala molle na falti del nyanta tarla wol national assembly salfu jawo ay tande jawo ko ndeda kay tande ko ko niaji ka commandi honorable member la akko molle atina e ka commandi wala andum amantra panti clean toala dans national assembly mem bankol bantabadi atebe banko be toala je salfu ay tande akko ndeda kay tande ko akko de regime GDC started associating with me NPV akko de walde akko dalilol menge wala ay simple menta kaw bilot support akko wala na fan GDC kol ka fo sa atebe NPP de akko wati dol fan e ka commandi menna e ko atemul NPP lo megal da katemul NPP la dibitel di akko e GDC kol ka wala fate akko ni draft constitution melan ko wole nata non dibite bumula akade votel against akko atew ko bayle a mention draft constitution ni tabade akko kadum kulo melan ko kujamalle ba ko melan ko ma botale be maborin a woto mara kitabo ni melan ko yana fenu mi nyanda kala luati akko atel votel wala carte fayle pour ka o bay akana sabati kata referendum wala itandi kibarol to akko de amira ko de akko kumata baki pour ka o bere wulla kawal ke ka o sare banko kanya akana futa stage goto kadum kujamalle be melan ka be maborin andu mole jiko men sore telier itel be lori mole toala je woto ko kundi ni atabe molna fala a sal jaw ko tel nyanda tamala wala jokadu la ni protection a konté da kaitane ko akko GDC did not officially tell me akko GDC ima fay ko officially ka fo ko de itebe barola andu ade fana ma fay officially ka tebe ade soundale ta da baro akko bari yo kol min yitande wala ko kol min fama a wole kol senen la yitande ki barol do akko ajat naw kabo bila de a benna support meme mu nakanoti mbayten na president barola fati wala bi mbayten la la soma andu nam mol mi alon ko be wolle toala je wol sontayne la andu contenta baake ni kuma kan la ye meme fotay wala ngamen kete ay tan di kibarol do akko di reason why I am with them akko de dalilo mi adna miati na bi niñi patio bi jani wala niñi mol bi jani ni nomination to mi alon ka be keri njambi ker jarga ward akko nganna kanoli tan di ni patio la le andu be ni patio la fa sakan akko I am here to support NPP 100% ndebi jam pour que NPP ke support a signa keme wala men siatati and my jokadu people are very happy with me akko atela jokadu kol mi alon ka te be wolle toala national assembly wol contenta dalen ko la baake biriata soundata ra NPP I have been receiving calls akko mo jama ba kuma ndikan ke la kanoi tandi kayni simfamen taten kabo GDC kata NPP akko mo jama ba kuma ndikan akko andu ana la family me mala dimbaldi isi tale kanyu ko bula miran kiling andu ala decision wala ay simfamen ta wol contenta wala le andu saintem fang ay ben dia momen wala na fang ate lafta kata viral wala ka janjandi fonyo kono kode atebe damen sain wolum NPP ri ala support jandi wala andu ala decision ning ala moli wo support le wala ba ko mala bi ba ko mala soma ba trail nga nyin député fam mi alon ka tele mu salbu jawdi nga soto line auto ni nga soto ba nyin kala nyin anin kiba kuma kan dandanna men sunta ala nyin sanwala ba kuma ndila sayin teng mi alon ko be ala tundola ala telefono be rin kana ala telefono chikadron ba dundila kibaro kono ka te fam nyin ka wa alaikum salam Mr. Jawa be live King FM 94.7 okay na def jama rek imam man nga xamoy alhamdulillah okay nga moy ko e chaunda kabo GDC kata NPP is that true yeah let's speak wolof because I cannot speak mandinka very fluently wow okay mu nañ la kasi olof deganañ wow mu gëna leer wow deganañ ñu né tay yañ NPP bay nga GDC wa ban bi ban do yo la nga né King FM wow yañ live wa King FM man nga ñu di len santé di len gën okay All right, ngane degala joge nga GDC ya NPP is that true wow lolou degala okay wow okay luta nga jël step bob nonu joge GDC parti bo xamne ñola tanal wala ñi nga taxawal pour dem ci national assembly bi legi you switch your allegiance what is your reason wow suma reason moy du xam nga nga dem national assembly lolou nga ma oyé legi okay lan moy national assembly du ko nga xamne da fay togal askani gambia yeb okay am nga man wa joka ñoma tan hmm
holdo ci tourit parti ticket lañ ma tané waye ñom ñoo dajalé sen carte bi yépp ñu tanama ébalma national assembly pour ma togal len fo national assembly dafa nek béré bu nga xamné mbolém lu nga xamné bu nga xamné yaw tong nga farek da nga wara def lu nga xamné lool moy dégg ak yoon parce que bo fa doon duga da nga wacc diiné bu nga gom nga né di nga liggéey fofu liggéey bu nga xamné do xol boti kenn té kenn tam du la yobalé da nga sét lu nga xamné lool moy ndëriñ askan bi nga def ko nga ñaan nga tuuf li nga rayo nga ne yalla lool la bëgg nga défal ma légui nak su yalla défé yaw déf lo lu nga xamné dudut nonu nak yaw fokk na né di nga joté ak yalla waaw loolu motax mané mat ñu dooré fofu non lu nga déggane suite na dem na MPP waaw dafa am lu nga xamné loolu moma jaxassé ak suma parti bi ok loolu moy lan moy local government bill private member bill bu nga xamné ñëwon na parliament té ñu war ko voté waaw suma parti bi nekku loolu nekku lu nga xamné ñom andanañ ci ok té ma gis né loolu national interest la ok so national interest moy supersede personal interest loolu la fogg dé ok légi man mané damaay woté bill bobu nonou parce que bala bill bobu nonou sa suma délo ci ganaw touti 2017 ñun bu ñëwé parlement dafa am luñu gisoon ci constitution bi ñu né lolu daf ñu tinka daf ñu tié moy section 911d ok ñu né section bi ni nekk lu nga xamné dafa anda démocratie kon ñun dañ ko wara génné ndax ñu mëna mom suñu bokka fekk kenn duñu mëna contrôle lool moy lan moy su nekkone yow da nga resign ci sa parti wala sa parti leader daf la daxal ci parti bi yow ñak nga sa togu bi kérok bes bobu nonu daño delo wat ñu defaat by election te yow sa parti leader bobu nekkul ne mom la sanil carte nga dem parliament waye nit ñu bari ñoo dajalo ñu jox la sen carte ay junne carte ñu yone la parliament okay ñu gis ne loolu nekkul lu nga xamne luy yobbu dekabli ci kanam ñu genné ko bem set ci constitution bi ñu mom suñu bopa okay lol mota udb xey jakka jurom ñaari mp way fogna regret pour musa am ci aduna bi mo gëna reuy ok parce que ben tay sen député yo ñu ci parlement bi ñu ngi def jaloré ñu ngi ligéyal réew Mr Diao fogna né ñi di duñ gis li AC bitrel because sude yow you are let me learn mané journaliste da nga nek ku nga xamné da nga transférer da nga juk dégluma rek mangla dama la laje do ma muna daiva du dang ma call nga né nga dégluma wa yow okay lool la bëgg nga def nak man lu nek ci man ma wa nga ko way yow mon do ma muna wëndelu dima yobu félé dama yobu falé because lool soko défé dafa melni yow you are not transferred you are not fair okay. And you are a journalist okay you are live wa rek wa déglo légui mané buñ défé lool ñu génné ko ci suñ baat ñu mom suñ papa okay légi local government bi tam ñom tam loi bobu bu bon bo mo nekkon ci sen app bi okay ñu indi bill bi ci parliament bi ñu ne dañ koy woté pour ñu génné ko ñom tam ñu ñoo sen bopa parce que ay nit ñoo leen sanil carte du kenn mo leen fa yobu légi man mané damaay bokka ci ñu nga xamné dañoo sanni bill bobu nonu pour mu pass okay suma parti bi andut ak lolu parce que mu ne lolu du nekk ndariñu patem bi parce que suñ ko sané su jallé mu na am dina am ay councilor yu nga xamné dinañ defek dinañ gëna ci parti ñu dem fenen okay mané man lolu nak lolu téggun ma parlement man dégg ak njub moma ték parlement waye nekul interest ci parti wala ak di man national interest moma fa ték okay su nekké national interest bi nak parti bi lolu tam interest am la man ak ñom andanañ ci lolu waye mbolém lu nga xamné parti interest té nekul national interest man honde bul salifu jaw bokku ma ci okay mané man dama sani bill bi dafa pass okay ma bokka ci ñu nga xamne ñom ñop jallale bill bobu suma parti bi gaay ngañama amul militant bu nga xamne militant yu nga xamne dañ kuruk yeb nekk ci parti bi nekk di binda ci suñu forum ci fu nekk ñu ma saga di ma ngaña lolu do parti leader bi tam mu ne ñun ñu nga xamne ñoo jallale bill bi ñun ay kurung la ñun neppuñ ay doom rew yu baax okay mu ne mu ngey gërem mu ngey sante ñu nga xamne ñom ñoo waxone bill bi bu mu jalla okay mu ngi melni mom dafa jël fen mu bugga ko def degamu ne daf ko def fen te lolou du musa am beddu na tukki okay li mo nek suma problème ak suma parti way bi nga don sweep allegiance la te nga saw jokadu ño xamne ño la tanal ci député bi ci neki national assembly bi do you consult your people jokadu depuis buma waxe dama def lolou be legu bes fu nek ma ngi recip ay call yu nga xamne ñu ma gërem ci ma santa because buma waxe ñom dégg nañ luma wax ni té xam nañ né luma wax né dégg la parce que diga rek moy mujjé okay
waaw mbolé fu nga xamné nak bu nga nga ñew ñu and ci dégg bobu so bugu tam man mënuma la forcer ah Mr Diao soudé yow yu wa famous torté goto di National Assembly luta nga taana nga taxaw ci ticket di GDC xam nga ma délu touti ci history ok xam nga 2016 waaw APRC government mo fi nekkon waaw légi APRC government bobu nonu buñ ko fi doon génné dafa jurom ñetti parti yu nga xamné dañ bokk bolo ñu né dañoo def coalition ñu génné fi réew bu président bi ok légi GDC ci la génna ok légi nit ñu bari fekk xamuñ fan lañ wara énu because amuñ ben olut ci ban bor ok ñi anda coalition bi ñi anda GDC waaw yalla def coalition bi mu jalla mu am réew mi ok ñu dem bem yaga ñu nga xamné ño bolo won ñu def coalition ñu jital his excellency president Adama Barrow ñu commencé di déllu gannaaw parce ñom luñ nafon ndekete lolu du dégg ci ñom fék la won légui ñu bayé ko réew mi ok té nit ñi yépp gis nañ jaroore bu nga xamné mu ko def ci réew mi tay ok do gis na le mom amna yaakar réew mi Gambia bi suñ nit ñi suñ ko jappalé dina mëna yobbu dékk bi fuñ ko soxla. Thank you so much, Mr. Jao. We'll come back to you on our subsequent news. Thank you so much. I'm ready. You are better than me. At least you are able to speak good. Way sur wa kan kendol fole. Ah, ida yaran television. Ah, kabo NPP la US supporter la mi alanko walam la Salif Jawati ngata Sekou Mbalo la mi alanko atlamu deputy youth advisory president. Kami alanko Santeng Abadame wa wala Nyami na West da mi alanko sama. Ah, kono ministre no bekla jelde. Kabri wato mi alanko walam National People's Party NPP. Ikata mo let mi alanko fana yala motambone. Nal hakilo baga wa sibiti tambila. Ah, jiri si mi alanko wala fana la fakalo ma fonyi nale. Ifane mo tombonne mi alanko wala belole ito yala je. Kono NPP ifane keda mo let mi alanko yala mo tombongo ma fonyi nale. Sa entem fang yafo ayko sa NPP nkol mi alanko wala beo ma fonyi. Ibe murumburu wa kekango ma fonyi nale ka futa alfalma. Meni alanko wala beo dinkira nyi doki yala kandidato lo. Wala no bela firme ye alanko wala lo ito yala. Wala no membe lori ito yala je. Ay keda mo let mi alanko ba sambakane. Apuru ayta ay futa alfalo ma fonyi nale. Nga mi alanko wala msehum balote. Mi alanko sa entem kanin kandidato nyi mbe silo kane. Ngadu ni kibaro ñi ko bar sande kam do sego ngalon network problem wala mobile man tra kadum bar ñadum bakata la baké ngadu so dund programme ñi ko jannimbe mbalo soto la hansa point newspaper be mbulo la kibar tala mamadou diaw ya safé ko president adama barrow mi alon ka telmi commander in chief ti gambia armed forces ay promotion wala ay makam la falke mulla mi alon kon kana wolle falete major general yakuba drame mi alon ka telmi chief of defense staff ti ay promote ka ke lieutenant general mas ay drame ti mi alon ko bondi major general ak lieutenant general ti afindi ta kibarol do kibaro ko ndeta kaytande ko de drame mi alon ko atelmu sojaro la nyaton ko ala makamo la fale sain ka bondi major general ka ke major lieutenant general di malon ko wolobe gambia armed forces brigadier general mamoud ocham malon ko atele mu deputy cdst malon ko atele be dramenoma ake major general ti sain colonel ousmane boyo gomes malon ko atele mu commandant gambia national army ayake brigadier general ti anin colonel touro jawne ayake malon ko atele mu commandant ti republican national guard saya ake brigadier general ti afindi ta kibarol do e ko nyim promotion mi alon ko ake ten president baro ake ten malon ko atele mu commandant in chief ti abe start la october karo til killing malon ko starta wala october karo til killing 2020 e ko nyama his excellency president adama baro malon ko atele mu commandant in chief ti ani defense minister sheikh omar fay ani ministry of defense ani dula gambia mol bi e be kaf la nyoma pour ka ñi mool ke content la ñi promotion la mealon ko ñi place ku mal men ya soto teng ke la makamo lafa ke la boy bi lan koy telmo civic wala service chief wolde a makamo kunton kolti ni nata sojar bundala karola point ya safé bi hanbi ka tanten kibaro la ngata ñomi berending dami yalan ko kunum nga mo soto nu line auto la me ya fada ko je vdc problème wala bije kabri wato mi yalan ko ataba fo kan ko me yalan ko wala vdc tiamanti wodin kirani do am mo lati mi yalan ko fang ataka fo me ya impeach la walantuma ya bondi ala place auto la bar ñi mu fenel mi yalan ko mohammed sonko mi yalan ko katle mu vdc tiamanti berending am mo lati mi yalan ko abalanda ñi ko wol ñala ka fa hanide hanbi place o batle bulu atani din kirani do ni nga soto nga dundi kibaro ko no kan ñin ka ku wol be la re ñadi ani mu na na to mi role be men foka ma ko la foka konti bole ka men commande audit la bara kadam moldi mi yalan ko ima amanna la fi kason pour ya audit fin ya tumi ay ko signa jamal bi al kalo men be sa taw ni de ka commande pour ay na la suko na bara mo moldi mi yalan ko abuka son kana na tan ko mohammed sonko na yalla telephone ta ngadu ndi kibaro ko no kanji ninka ñi ani ko ma ko tangal la mi yalan ko la be den di la vdc la ko la men be berendi na yalla telephone ta ngadu ndi kibaro
sa dundi kibaro kono bo fanan kuma la nyato nga foroya ñu fe fanan jube la kibatala Luis Gomez ya safé e ko case mi alon ko Mamadou Thiamle ba kono até mo drive volte state house kunu ya kumandi Bricama magistrate court Thursday 22nd October 2020 senior magistrate o ñati limo la Seni Diouf kibarol konde da kayran ko ñi accuse pass ni wala yemen tumitende e kay ko dole muta mobulu by force mi alon ko toñata ko kono finti dañi kibar bundato e ko bire ñi case mention wala kuma kaw tumiro ñi ye kara anyati lingola memo Mamadou Thiamle state house len drevo ako ate manso nyin tumiro la malon ko ye wolé den account la PW1 memo prosecuting witness I1 yaya touré ya kumandi ando ate lemo sojaroti ya attach state gardle ate fanan ni nyimbe dula ki len ate la evident di memo toñar ko moldi wala sedar ko mol ako de kabo 2008 kara 2019 ay corrasan Mamadou Alhaji Mamadou Thiamle malon ko wolé mun state house len drevo di membita $550,000 ako bari briwo ki ya ay korra sangabulu ay nata listo wala kuma kamon mealon ko kaydo sedar kaydo lemu ay wo diala kabo alkalobul era kansul jiyare anin kayta kuma ko don be mealon ko ni korra san kadila akoy wol be diala akoba bre a start pour ka fenso lo indulando ako on non passing modo nata je mealon ko ala fenso boy aba klim kan wala ay tandi ko de atele tamu nyin korra de mealon ko Alhaji Mamadou Thiamle mi wa fama Mamadou Thiamle anata dulado fanan diala ko take tumomen na a diala akoba bri fredo korra fananto modo nata me ownership claim ako atel tamuro fanandi amanna kontani wala PW1 ya itandi memu sedar modi ako nyama fang inata kuma kaw nyin wala ya report police kunda melan ko wala be banyun watol mi natam mata nyin samba court wala kiti bungro melan ko wala be Bricama magistrate court findita kibarol do kibaro konde ta kaytande ko de ako nyin kul melan ko wala be kerinteng ako atemala keno soto anda mala kodo soto a bari prosecutor wala bankola mul bire nyin tumirol deng ay Mamadou Thiamle nyati lemula a volanta nyin kuma kaw la andu a police prosecutor te sonta ko abe loring mi yalu min to yaje wolam IGP andu abe lori wala toala kito nyi brayin fo anin ko katawlo nyi yala balambala itandi andu nyi fanan ala sedar ko litandi mi alanko ay korda soto nyamin andu ay kodo men diala anin ko katawlo a wo be mu keta kuti mi alanko magistrate wala presiding magistrate mi mestira kito kunna anara kito lo sawndi fo November ko til kononto 2020 pour kito nyi continue hanbi katenten kibaro la ko IEC accused of ignoring GPPA advice over voter material contract mi yalon ko wala Omar Bati wala sa fe standard newspaper bala e ko independent electoral commission bunda mi yalon ko wala ka jibe roke carte fayola ko wala banko nyinka wala kada modi mi yalon ko ibe tumi kan ne ka foy mo molle mi yalon ko ya maro men boda Gambia public procurement authority mi yalon ko wala ka jibe roke atani man sakunda la fengol mi yalon ko ko wala sang ito yala e ko mo molle mi yalon ko ibe ya marle ka foy kana contrat ko di Canada company dola mi yalon ko ko IEC hamoni ka contrat ko di wala la police ke multi yalon ko carte fay jorangoni isi na fe nan banko nyinka anim fana ka tan nyinka carte fay kayto bondi banko kan ya yitande e ko independent electoral commission mi yalon ko wala IEC de e ko mo molle mi yalon ko ba fo kan ka tan nyinka company nyin amu fe da fenet mi yalon ko ya fo ko company do bije mi yalon ko bo da Canada le etel mo molle mi yalon ko la fa ka silo di wala la wala la fa ko wala contrat pour wala yeke modi mi yalon ko be carte fay kayto nyi ba bondi la wala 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 ba bondi la ka di banko di ngol la ya yitande e ko nyama fa wala fana be jorangol di dela bari ka tan nyin company kilon akata company mi yalon ko daltale ka jorangol di IEC ñen santam bi dal bo dem men ko no yayitani ka dañi compagnie ñing amu fene dem yalla ko fa abora compagnie wala ndoa suma bora compagnie dole bala mi yalla ko kabri 1996 sango o compagnie ñing ka compagnie dem yalla ko aka jorangal di IEC la yayitani e ko ñama fa compagnie ñi walna ra boy ñoy kumbali wala kabri watum yalla ko boytale kamen ko mandi bankruptcy la a waya sabu fa inata ke multi yalla ko enin to kuto ni wala findita e kamen ko mandi ESI la yayitani e ka dañi ESI compagnie amu compagnie dem yalla ko nin men be ñoy atani mi yalla ko e dalle da bulandi atani ñi ni rodo pour contrat ko ñi IEC bu lo kon e ko compagnie do mi yalla ko bara jamani le a wol fanam bijele a tan ñin chinese company do fanam bijele mi yalla ko bijele ane smart business group mi yalla ko mu gambe non le fa ngota mu ya yitandi e ko ñama fa akata fenti mi yalla ko momen suti ara ko wala bagge wa ya fo ko GPPA a wol kata mo let mi yalla ko fa atani bunda men ka jibe ro ka carte fa la carola e mu mo let mi yalla ko ye yamarle bari ko be ba ka fo ko al mu mo let mi yalla ko alal hakilotu ba ka alla fa company ñi wala ndu ba company mi yalla ko alla fa ka alla do ko wodi menna alal hakilotu pour ka ko ñi crossi ka jibe bagge bari ndal bal yamarle menna wala fa atani jaman company
ñing al wala ko ñing ko rosi bakal yewal jibi as keno fa wala multimi yalla ngal ñandakal la comme contrat ko di wala bari ka dañ ñi pp e mom mo leer mi yalla ko ha ya sen yandi baké a ici ma ka foy ko fa amu fenedi a mi yalla ko fa ata ñing compagnie ñi mi yalla ko wala Canada compagnie ñindi mi yalla ko AIC harmonium ka contrat ko di wala la avec la fenedi mi yalla ko fa as keno fa a wala responsif la wala ntumay ci ke multimi yalla ko ila do ko wala tardé ma ngosi sotono jele wanduma da kala anyama na tan ngoy do ko ñindi la yayi tane e ko bar AIC la recommandé so wanda suudi rom yalla ko yewal legi yayi tane fanko ata ñing Canada compagnie ñi e kada compagnie la mi yalla ko fa ata ñi award ñi wala ntuma ya tan ñing contrat ko membi da xanya na dollar ko million sama fe ay ba amu fenedi mi yalla ko ba di le tele la yayi tane o be ñamay tane denda ka fa wato mene e ko AIC has always been doing the process single handedly wati jamal bije AIC ka ke molde mi yalla ko do ko ñi ni ba ke la akante tel damal le ka ke atran ko e ko GPPA bu kol bolande akalama yayi tane and ko GPPA wala bunda mi yalla ko ni na procurement procurement wala sandiro an ko wala membe dendi wa fanala man sa ko ndala karola wala man sa ko ndala bunda mi ne ko to GPPA yayi tane e ko men suti ada ko wala tele be diam kande a fa tan ako GPPA o mum wala mi yalla ko safero ke AIC ka foy si kol ñi ko rosi baake and sa justify wala ndaba kalandi yebulu kan an ka sabatindi mu ne fon ya tinete kata multi mi yalla ko be la flaka te ñi contrat ko ñi ka di ñi Canada compagnie ñi na yayi tane o be ñama fa ikada ñi GPPA e mum wala mi yalla ko la falona mu ne yatina AIC kata bunda de yayi Canada compagnie ñi memu ESIT a pour wol si contrat ko ñi wol sa tamandi yayi tane e ko bayri ni yajibe e ba tan da ko tan GPPA wala multi mi yalla ko e tan le responsable li wala ndaba du no be tele bul pour ko le lankene may ay ta ay sobe ay baraka ani na tan atani public economy la jamala fanko ñi na tamandir silo la ni ve sandiro kala je tele multi mi yalla ko pour ko le ta ñam ana ay tilim pana e tele multi mi yalla ko ni sandiro be kala wando contrat ko be kala e ka bulu sota ko ñi to le yayi tane pour ka je ko nak reñin ta fala ya akana du nga ko ñi to yayi tane bari ko be jabiro ke kañin tumiro la wato mena même AIC la sirante yori aliou mamar ndjay ata yayi tane fanko AIC la ak wala duma start wo mi yalla ko wolbe dendi AIC wando mi yalla ko wolé AIC sembentu ya wo mum bundalti mi yalla ko ay AIC tankandi la ke sembentu yendi fanka commission ni anyanda kala kon commissioner mi yalla ko taram fambulo nyanta wo sotla anum fara atara nuko yi man president ma dabule la do ko ni kon wala duma bunda ko den ay tandi o be nyamay ko alu mamar ndjay ko hana tra o be nyama etel mum molati mi yalla ko ya jeka be kuma la bake bari ni mo project la mi yalla ko kumata bak wando contract la mi yalla ko warata bake e si bula GPPA la start wol noma ay tandi o be nyama atende ndaka fo wato men ako mo compagnie nan wala kata compagnie mi yalla ko wolle da bulata ñi ñoo seya ñi kon walla ñi ni roñi kon wa ñama fa itel mom wolle mi yalla ko be commandi dana andum fa atañ GPPA yewol fa na da bulandi ko ñi kon al aytane ako di bits we opun atañ bits wol ñi ye da yele nu atañ mol be ñalale a kaaje koy bulela sartol no ma comme abe laari ñame même GPPA la sartol di ay même yalla ko wolle GPPA la sartol di aytane o be ñama tan den daka fa wato men a ka dañ compagnie ñi na rake molti mi yalla ko fa itara atañ tenda process ñi do ko wol be ñanta ka ta ñame ya ko ñama andu na tan Canada compagnie ñi na rawo to mom pour wol ci ke compagnie ni même be ñi jorol ñi ndile la aytane ako I don't want to go through other process amal la fi ka ko ñing ka ko no fanu di kibar sala ñe baake comme ko wol bi be laari ñaari mu ne mu ñing ton don na problème wori wala ndo ñing compagnie dool men ye da bu la ñoo sañu do mu ne mu la problème wori ay tane ako we came to conclusion nara ko ñing be kumfa ka fa ko ne ko wol be kenya jibe ay ba tar la fanko ta ñing ba bito ñi me yalla ko ñanta ka di men la wala ta ñing Canada compagnie ñi di ay tane bayri nga condition wala nga startol men be la ndek wol ku nato la wala ka da multi mi yalla ko wala ak fulfill wala ndo wala ka compagnie ni mi yalla ko wala be sora ako ñing compagnie ni dool mu ka compagnie le mi yalla ko ma yitandino ka foytel mum molati mi yalla ko nanaka ni doku sifakale wala ko carte fay joramal adin ku ko demal ko di carte fay bundalla aytane o nyama fa iko mi yalla ko wala mu atani mi yalla ko wala mu chief electoral officer di mi yalla ko wala samu janjanti ya njaiti e ka fana mum molti mi yalla ko a fala hanata nan ko atani commission ko nim fa kera molti mi yalla ko mol ba fo kané wala ndumay parent drogue ka atani contrat ko ni di ni Canada compagnie ni na akoy mum molti mi yalla ko amanke ko ni e kay penola bu ko ni Canada an sa ko dol bi jël mi yalla ko la fa ko wol timandi folo ay tande o be nyama tan tan ka fa wato men akara ni GPA ni wala ndumay tan ni GPPA wal mum molti mi yalla ko fa akamte telbe dendin compagnie men wal mu compagnie ni mi yalla ko wala fanyi walande yemel landi a expensive tabac walando da pole tabac ata yitande e ko jammes compagnie ko mo jamal bije mi yalla ko wol ya pole e ko niya ja fan ata nyi ko Canada compagnie ni ay sibe do ko joro do ko ni dila wala pour wol si woke meme pour ka carte fay jorangol dila adem fanan ka carte fay kayto bondi banku dingol ye e ka mo fened mi yalla ko fay ko ya jamel ya nana ka do ko wodi wala da yitande bari ko nyi mo kumal mi yalla ko alu mamar ndjay a balanda kuma ko ni nan ko jamme na ma dabula ay sira do ko ni kono aytane ako the selection process was based on four criteria a niya do ko ni jibe walantuma pour ka tombe
joge aba dandim fennanin kalandi wala kan ando fennanol min compagnie mi yalan ko nga follow a mi yalan ko wolle wati mandi wala tan nyin kala da compagnie ni compagnie sapol men yalan ko wolle londi lukari nga soro fanal la men be dandi nyin sorto la nga men landite olbe yayitandi ko nyin compagnie sapol nyin fota wala yayitandi kibaro nyum mende a wala IEC ko ye tumila ko ye nyakasi a GPP aya marola mi yalan ko ye woldi la men be dandi pourka compagnie ke compagnie dobe je ka awor walanta maka do ko di la bari ko ibalanta ak kuma kanol nyinal balanta kuma kawol ñinale nga foreya newspaper jube ila kibar tala yankuba jallo ani nelson mané ya safé ko loya kemben tita mi alon ko atelbe bankola moto ya la wala masakunda to ala yankuba turebe kiti men kono ko ay tandi kiti bon la ko constitutional immunity wala kuma kaw mi alon ko yankuba ture ka fo ko banko mara kitabu wa de sanjan ako wo is invalid wo mantra sabatirin wala wo mantra tonyaring a ñim banko mara kitabu kono findita kibarol do barista ta ay ñim fo ako yankuba ture loya abe laring wala abe tuntunding kabe semberin dula menna ka fo provisiono mi yalon ko wole yankuba touré sanjan amma nyenata la kiti bonla ako wom kulati mi yalon ko se rom provision na ko amantra sabatrin andun amanta to nyaaringa findita kibarol do 1997 constitution mi yalon ko yankuba touré loya yafo ako ni ajube supreme court yo invalid le wala aya bayle 2001 abri kuma ko nyin tata kiti bonla a findita kibarol do loya 4 contenta wala loya t ata ako ndeta ka yitandi ako supreme court decision ta to momena kemesen jamme kuma ko nyin samba kiti bon la même supreme court gambia la kiti bumba mi alan ko atel warra kiti bumul beti gambia banko kanja kembe sey man sakunda samba nun commando kaytande ko de ni suto number 4 2001 kaytande ko nyum kuma ko mi alan ko wole bije kode a nyanta ni kansulo mol sansanale ke m5 ko amanyana sabat la nun supreme court ya rule kode tonya tonya kula mi alan ko aman sabati ko nyinata tumo men na national assembly member mi alan ko ko simfalata mi alan ko ay tamata kuka mi alan ko ma sembe soto kake kany professionnel dundi national assembly wala gambela loi bu ko kono mais ka fay ko clause 31 of the constitution mais akankula commande van et ko supreme court bi kuma ko ni fudata ji yake nil and void ya kuma ko ni burukale et ko amanyana sabat la na banko mara kitabo kon tamden tita wala ni magistrate wala loi ni mi alan ko atel lori banko la mole kuma ko ni biraba fula kunu high court wala high court yankuba turebe men kono akode woto loya ni melan ko wolbe yankuba ture to alaje sujoho abe semberi ni tunku mo men na wala ni fanna men na banko mara kitabo ko to ako supreme court yo buruka junale fan a wo manka bidi birin 2001 ako woto de a wo rom provision le de melan ko yankuba ture loya be semberala wala yankuba fan be semberala ka fo banko mara kitabo ata sanjane ako yo buruka junale birin 2001 na findeta kibarol to kibaro konde de kadne ko ni provision melan ko yankuba ture loya ba fo kanteng wolam provision ni clause 31 constitution 1991 bria amenu kaytande ko de momondi ni arrêté mo molati be gambia wala armed forces provisional ruling council so yoro mele sa dawra le masakunda bondi ni arrêté kera ministre tadji wala kera do kulati ji ko banko mara kitabo de sansanne moté sambala kidi bumula wala autorité sembetete ni ninkala yokuma kamal menke wala ye barata kul mel na banko mara kitabo kon bar kuma kaw ni say afeli ay mo sababa na fe banko mara kitabo kon wala kidi bumula to momena yankuba la loya ay tande ko de woni banko mara kitabo me yankuba touré sansan woto kuma ta touré magnena tala kidi bon nyanta bulalale bari a bankola mul fanana kuma kanona ta kaytandi ko de nyin kuma kan mo yalan ko yankuba touré loya be semberala wala ibe semberala ka fo immunity clause ako 2001 a bankola man supreme court mi yalan ko wole marta a kidi bonul bela sante wala wole mu kidi bonul bela santon ko di ay wo brukale ko is nil and void a kuma kan to mi yalan ko bota supreme court wala a kuma kan mo yalan ko foraya safé ila kibar janjam bunda hanbi katenten kibaro la ni nga mohammed sonko sorok ngadunde kibaro kon hello mohammed hello sa ini mbare ba live king fm radio 94.7 okay abaraka kadun kibaro kon do akamta kunu nga modol sorok kibaro to mi yalon ko yetumi ka fo etela moti mi yalon ko e kobe a berendi na bidis yitela mu la tiamanoti bari man na kontani la kula wa sa bu fa iko ye impeach la walanduma palaso membe bu ibulu ya table le bari mu molti mi yalon ko e balanda ni ko ni na ka fo ko palaso ni imanta murun la fanyi mu fenne de mi yala sabatital nga mi na be media kuma fole la bidis yi Le mot chargé de ton monde, de Kabilo le Katombo. Ok. Et local government le Koto. Mm. So group of people, what are you doing? Comment vous dites le Fali? Ok. Nous vous dites ici, c'est un vidéo sur le Nord de Yando, 13 years. Yeah. 13 years, il y a 2500 dollars ici, c'est un satire. Ok. Kabilo le Bentaini, area council, le vidéo sur le Fom. Il a été sélectionné à ce vide ici chiama. Ok. On le met à la fin de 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 la f
sanji folo abete ata sanji fulanjango inata wali do lije because minne bala minne be balandi wala murutu min yalan ko be balandi sate le fegol fe be balandi sate wala fegol fe sate le fegol fe ha okay mba sate from the skill center wo man ka mo kundirin tati sate le tam and in cluster of villages okay we are rent nema ya $84,000 sate man fenjeje okay man tura machino mi data la fat parata mo man fenlonje okay Siaros la ñotura masse wa ya gondi bere ni ko data amount essew le do ko kala fo ya fa wa fa fa ka ñi sa te ba fel lonje okay sa ni vidi ci ba do ko kam vidi ci so wala ko do mi be bu al kalo sa so ko ko am le connecto pa na ko do so na vidi ci account aya samba aya diatela okay lo kanin ne masse so na ngay samba high court ko ko do funti okay a lañin tembol do bari ka so ko ngalanta bonna place ro mo mi yen kaje wolbe bere ni jalle ah momé ikoy la faké audit lé walantuma ké konti bo ni né naral local government ak ñi ñiwé ah section 94 sub section b wo mu fénné bi yalon ko ayitandi kon même be ñaton ka yalla a ñanta ka konti bo lé walantuma ñanta audit la resources walantuma na fulol aké sota fanal ben bari ikoy balanta ñi ko ñi la kabri la fé konti bo la mu na né man la fié audit to man ka toñati yalla vidi ci audit lé sota andu e constitutional so vidi ci register dal okay yalla alkalo manga vidi ci auditot okay vidi ci audito be jele alkalo mo vidi ci advisor don nek okay a group of people that they fanda funo alkalo la dron koy te dienne community ka kayto so fekke sa madu laluto koy te li fan so vidi ci form nim futata laluto e buga ko vidi ci dem okay yani mata sama chefo ala chefo a chiko alte vidi ci boni nola and lo wanyo mi chefo the outgoing chief a yina tani la ko berendi vidi si mi declare the whole of lo wanyo mi maji mi a declare okay am si bota woto itata bara police ye bay okay itata governor's office with the same complaint no initiative mi fonka diamu atre diamu ta ko atefa is below people's level okay akafa ikana biya fa ha afa ha ina mu aka ko khali okay so yalo wo ko malod la okay tay min group of people tata la woto kila kinyene jana de ne kila kinyene jana ko mitino le alkalo ko gana bar min na tan nani din kala ngay alkalo le ciba ko ni alkalo manji adama nan jin ka ti la hajora taw a sa de ko mo kini sun de ko mani no la ba ah bari ko alkalo ye kumandi le kabira ko eta ko ya fo alkalo nye ko fo sangole kere ya kan kumandi menna ala wonden to jate okay alkalo le kila ndra banda bala to janto adin astafula dinne wala ndra banda bala janda ko alkalo le ni kumandi alkalo ajo wodi no fama mu fan kabina ayi ni kako adama songo wore ni kumandi okay alkalo ko na ko nyemme kumandi mitin la okay so woni ko amini te ko momi ye kumandi woka me kumandi mitin le ta no mitin la ba so bari ikoy la wato bantale ay nyanda ka wato menge office oto abantale bar han biwe balandin ka fa fanko mo multimi yalon ko manda office o ni sorandala yo wonya ndaka la kurso na rimbal de yalon sate mi yen kaje wole wato la dina kodi wa ila wato mo wato jumal wato jellade 5 years term lem 5 years haya how many years ka sa 20 in the round 3 years leka 4 years leka okay sanyi nim mi sal fe kama ha on chocho kuma te woto okay ka to sate wala kale bare e group hello Yeah. Olibe sino ya dina do ah bari mohammed ikoy ni men be vdc ka bila fula bije mi yalon ko wala mol bota jelde wol koy man contane anu man trop soto rek kote ke wala man jiki la kula kote ke man la ko me kono fa fo wol jenketa karala fo ni manke ba man jiki la mol la yalon de kabila mi en de kanyi wonde wolute okay to kabila kene mol la kanyi ni ente kad la do ni man kutute noje tele mol ka ko wala en kada min do man kutute noje bari amman ke do ngoy tele kutute bari abati la sate mol man kutute so kabiri nyin keda nga understand ko kabiri nyin ga faraso naranje sate o nyin na kware fon keda fener mi yalon ko ya sorane a sainten akam da bere bi o bukake o ma fon nyina fany mal la sate wala ko wal muruni koma asi sate la ko muruni koma bari sate la bere kware le sorowo asunta wo groupol bawo min da kware do sate tuka to mon kateje ya ita diwo bo la ko alkalo ko kana ko do sorenda vdc era consul chairman kabri mende jedo kabri ngai right ko ab ko re sonna pour wali bande sondale
nda sondale mat kabiri yake itano jeto nda fola on gore ngal wul ninga ita jeto etra jeto ka safe mimbe jengalo bari amount nin ta dara 130,000 dara mi yalon ko alba mare mabore ngal kalole am masuto no so fo ba fo kan ne ko men koy parasita atal bala wal mom wala dum yalla na fulo membe je la faka wala ta walantuma alni man kambe ngoso wala wala ne koy bodeka yo yalla min ka farasita ngam min ta kala mo da wo mun ne secretary lati when he has 6 months and ene man na meeting attend okay min da kware da tata tata je to a dislocate tata kware a kai ko na kware ne jando ni ci member sol complaint dalay ni na lo so bi je ko ning interest la bay ni blanto ngay da boje ngo boye murku areto ya jene so da wala jam so saying wa munen lasting solution sa atal ñen la faka mu nekk kaaje ko ñing ko ñing abé bang ha ñu do mande da na fraud squad ni ni sem complaint dalay ko ngam ngi bidi ci chairman bondile ba pare na ko do wuli kan ni sele beje dala kan tell me sate be ta je do all books na be sorendale ya be jibe what won tell we are only 3000 less than 400,000 dollars so the allegation be ka understand it has a min no ma min tata na tata no ma ka fire reside ko fo ma vdc member ex ni yalon ko ate 94,000 dollars la investu comme that this is a complicated case say rebe mo ne fo la mol ye me yalon ko wala be walantuma man sakunda ya pour ka je ko ko nyin abeva sakunda man sakunda re ngo memo local government yo ndani hadi ministry ye nyin kala mutale governor ya kala mutale ngame ku min ko le mota governor sule office okay ngame na man safa ya ruling ke le fa pare ba o je ite ite yes tambaro ke tata fraud squad muriya ku ndiya mi ko wol kala nyin non le ka so ite mari ite mo min man la no man sala daga la je mal la ko tenke Chef de la police, il y a la police, il y a la gouvernance office, the same thing. Il y a la fraud squad, the same thing. Il y a la police, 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 il y a la police. Merci Mohamed, thank you. Thank you. Baraka Bakay Mohamed Sonko mi yalon koy katlen VDC la chairman berandin kabri wato mi yalon koy dambal be ñoo sabakan ne ka faamu molti mi yalon ko añanda ka bo ala placeo ñintole kaljay kaltentu ka fala la baraka bakay ale wato menta king fm radio la 94.7